ayca mooy noonu ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay di leen kontaane bu baax a baax di nuyu mbokk internet yi te nag ñoo ngi fi nga xamante ne mooy Parcelles seet si sunu papa muy Papis général ñu fas yéene waxtaan ak moom ci làmb fas yéene waxtaan ak moom ci lu bëree bëri dañ koy bàyyi mu nuyoo ak yéen bu ko defee ñu wël li nga xamante ne mooy waxtaan bi Papis ñoo ngi lay siyaar. nuyu dellu siyaar bu baax li motivation mooy kuy doon bëri ku ne motivation ñooy siyaar bu baax sant yàlla sant julli ci yonent bi sant si ñaari waajur sëñ Modou Kara borom Daaru famille moom dafa bëri famille am na njureel waaye famille am na ànd nga xam ne da ngeen bokk lépp ngeen di def ci àdduna maa ngi nuyu ñëpp Abdou Ñaana Jibi Ndaw ak waa kër Jibi Ndaw ak Abdou Ñaana kee Bakande maa ngi nuyu ñëpp daal ak waa Parcelles yëpp nag siyaar naa bu baax. ayca nuyoo bi am na solo Papis fan yii nan nga gisee li nga xamante ne mooy làmb ci. làmb ji gis naa ci benn affaire bu ndaw la ci bët waaye réer na ci askan ndax média yi fay dem te YouTube a ngi partout dans le monde mooy li ma ci njëkk a wax sambar bu daanoo chaise yi ngay toog pour seetaan làmb chaise yi defuñu la dara chaise waxul chaise naanul ndox chaise lekkul kon nañ bàyyi chaise yi stade bi pour mbër yi la pour supporter yi la waa ngir yàlla ak yonente nañ bàyyi chaise yi wàññi violence bi tuuti waa ci làmb waayu yow sa alal la yow est-ce que ñeme ngaa jënd benn écran plat bu jël 300000 yow yaa ko jënd de après mari toj ko boo ko tojee da nga ko jënaat waaye loo xam ne doo ko jënd bu ko yàq nii loolu c'est terre à terre dafa ñàkk lu fayda nañ bàyyi chaise yi rek supporter nag mënul ñàkk franchement waaye chaise yu yàq nag moom ki sama jaaxal waaw. ayca am na solo mais tey jii nan nga gisee xale yi nga xamante ne ñoo nekk ci làmb ji di bëree ndax nañuy bëree nii ndax gis nga mu neex la yow wala. waaw mënu laa ñàkk a neex ndax ku nekk ak sa façon de faire mooy ku nekk ak sa façon de bëre parce que yow man damay bëre. mun naa bëre jiital droite yow mun nga bëre jiital gauche xam ne ko méngoowuñu te mun nga bëre mun naa bëre ma jiital droite nga jiital gauche bëre bi daal entraînement moo ko laal nee nañ sportif dëgg nag chaque un mois boo def jigéen war nga def benn coup da lay soulager day yokk sa confiance doo saturé waaye boo ci toppee ak sëñ Modou Kara mo yaakaar buñ la fakk sa ngay taf sampu ñaari oom astafurlah ma continué wala continué mbaa xamu ne lamb laa lay wax de lamb ñun si jiitu bu yàgg sama àdduna yëpp lamb la bu ma bàyyi 6e secondaire jàng mbaa xamu ne mbër dina def jigéen mu ngi soog a jóg waa koñ mi ne déedéet ki du dem fenn la ñuy wax lu leen neex loolu baax ci mbër di ngay teel a xam jigéen mbër da ngay teel a xam jigéen mbër di ngay teel a xam jigéen wala teel a takk jabar xamul tax boo ko yee xam mu fekk la ci doncacité ak nu yàlla melal jigéen ak lu ko yàlla doon ci doomu aadama ak lu mu doon ci réew ci àdduna boo ko yeexee xam yaa ngi ci doncacité yi ñu lay coow nga soog a xam jigéen nga ne lii moo dàq lépp ci àdduna te fekkee lamb ji moo tax nga am loolu di nga fàtte lamb te teeku jigéen ko rek sa carrière day yàqu waaye bu fekkee démb xamoon nga ko di nga am limite mbër amul droit de doon ñaari coup ci àdduna ci jigéen déedéet benn coup da ngay délassé wu 2e coup sa doole mooy dem 3e coup direct ay génn ëpp na mbër war sportif dëgg war koo def Papis général bëri gi bëri woon na lool ak bëri ñu naan du gudd fan ndax bëri gu bëri déedéet waaw bëri daa bëgg jigéen kañ ak maa ko bëgg sama yaay tax ma ci xam naa luy affaire valeur jigéen waaye dama xamul luy jigéen kenn mësuma gis ci àdduna ma def naka su noonu ci musiba yi loolu parce que doo ko fekkee waaye dama ñaax sama mboromu sportif yi démb jigéen benn ko baax na ci waa léegi damaa bëgg jigéen waaw lu tax sama carrière ma cartonné ko normal géré ko moom naaj waaw ba am benn defat bëri sama def naa ci lu ne dama xamul fu ma yem ci di parce que da nga koo teel a xam li muy gaañ ak lu muy yokk benn lay yokk ndax soulagement la waaw ma la benn chaque jour de loolu tamit baaxatul de benn dafa 1 mois ay 2 mois waaw ca ko sa entraînement da ngay gën a yokk waaye ay 2 ay 3
ak sëñ Modou Ka mbër bu ko defee ngay wàcc moo tax nga gis mbër ñuy coow ko ñu naan du doxaan bu commencé doxal bi lay war a tax 2 ans nga gis ko muy wàcc. ak diin yi nii yombul di. din mbaa xam nga ne ku la gën a liggéey tànk moo la gën a sonn ci jigéen. koo xamante ne muy diw tànk yi. moo la gën a sonn ci jigéen. boo dee kii presse naan da ngay wàcc ak moom dafa aussi fii lay maas arrière yi moom la ñu naan rasu nit buubu la rek nga tef ni sa tànk rek mu rasu boo ko amul nag ndax jigéen a tax munoo ko waaye diw tànk mbër yi Sénégal ku doon mbër dëgg li ma wax nii ak sëñ mënu ko am moo yaakaar su ma déw yàlla ma la kenn mënu koo weddi mbër day am combat day gën di jigéen bay tooy siripam kooku jàppal ma kooku ci àdduna man dal na ma te dañ ma doon jën jigéen dañ ma doon jiin ay jigéen te loolu ma doon dal ci combat lu nga ko faale te mosuma am combat sama jabar fanaan gauche ma fanaan droite ñooy fanaan ba mu des 3 jours fanaan ba mu des 3 jours damay fanaan ak sama jabar bu combat bi des 3 jours ma dem ci maaraay na jokko nit jéego na fu nga war a jóge ndax xeeboon naa sax 9 maara sama combat ñu war a ñëw sama kër de waxuma fu ma jëm ci àll yi de mbër sport la kuy sport lépp ay génn ci yow da lay indi fugu gi indi fugu be boo sport ba ni kontaan sax yow booy dox sax njaab sax yow da ngay kontaan noonu la ma ci jigéen ñi tamit da lay gis di la barde seen salaire lañ bëgg a jël waaye nag lu mbër mun a def chaque 1 mois benn coup ak a neex chaque 1 mois benn coup neex na waaw ci mbëri waaw ci mbëri laay wax de sama ji amul mbër bu moo gën a sob Sénégal waaye amul mbër bu ma daaka préparé combat amul mbër bu ma ëpp gaalaa ci Sénégal gi may wax ak yow ak sëñ Modou Ka moo yaakaar yàlla nag war sa ko mën a waaw Aïcha am na solo nee naa la Papis dañ seet fi nga xamante ne mooy Parcelles muy wax li nga xamante ne lu am solo la mais tey jii gis nañ coowal Fass coow li bi nga ko yëgee nan nga ko dundee ay war naa takk 2e femme wala ñaari jabar yi dafa teel ci moom affaire yooyu wax boo koy dégg lan la lay def. man du ma def dara da nga koo mën a yeddi rek ci àdduna yeddi ko rek laa mën a def ci àdduna mooy sport xel bu dal sport sa lekk dafa war a stable waaye dafa am loo xamante ne am na góor nag julit am nga droit ñeenti jabar kan moo ci mën dara kenn kay bu yàlla ne waaw boo nee déet moom ngay bëreel di yàlla ne na góor am na ñeenti waaye ak tempsam Ada Fass dañ ko yaakaar waa Fass yaakaar ko fa la juddoo Abass Ndao toog Fass ay at keroog combat saa ci sax rëg-rëg daje nañ mu téye benn routière bu garaaw moom ki sax yàlla au lieu ma jël oto yi bëgguñ faa dem ndax xam ne xale yi dañuy def affaire violence ma jël Jakarta laa tee Papis Général nii lañ daje ci station bi mu ne ma yaa ma daan ma ne ko dafa am sëriñ boo xam ne danoon ngemb ci àtt piyol ñëw sax fay te mook cat bi dañoo am problème te moo gis sa combat moo tax am na ku ma nee sax ndax dañ la indi dal cara Ada Fass ma ne ko déedéet indil ma ko loo jarul cara dafa sa li ngay def ba pare sarax rek mag su ma ko génne rek dama lay wàccee force loolu amul solo 2e fois am na sax droit 4 femmes mais avec le moment si maa ji boo amee problème ñëw ci man Papis dama am problème ban mooy sa problème nga ne man li ak lii daa bëgg nga dimbale bi ci lan ci xam-xam ma ne la jooma 300 000 wala 150 wala 200 000 dimbale te ma dem lay yokk problème ndax nit du am problème nga war koo dimbale pare di ko yokkaat yenn coono yi da nga yokk problème Ada Fass ci problème la jógee problème bi mooy Zarko da koo daan 2e sortie bi dafa war a am ndam waaw léegi nag ndamam ci jigéen lay doon wala ci làmb lay doon loolu laa bëgg a xam am na droit 4 waaye 2e dafa teel man Papis Général maa ko wax ndax buggal ko carrière am nag fayuma joxuma dara yi àdduna ëppalewuma dara yi life magam la li ma xam ci làmb xaaju koo xam xaaj bi sax xaaju koo xam li ma def ci làmb mën na koo def waaye dem koy yedd bu la nit yaakaaree ci àdduna dafa am nooy dawalee 2e femme bañu ma ko ci moom 4 femmes sax bañu ma ko ak sa façon de faire aussi ci femme yi mën nga am ñaari femme di daan di waaye ak ngay dund ak ñoom waaye nit ñi dafa war teel sax boo amoon ndam ni amaat ndam waa Fass sax ñoo koy takkal yi jabar 2e
tey jii ak tey jii nii moom Ada Fass ak nu mu takkee ñaari soxna yi ak nu mu jugee ci ñaari défaite yi nga xam waaw défaite nu mu jugee ci benn défaite bi nga xamante ne mooy ci kaw Zarko ndax maintien li nga xamante ne mooy ay mystigam ndax dina yomb. man de mënuma wax mystique gu jàmbur waaye mun naa wax sama mystique su ma amee combat yow normalement 3 combats bu dee mbër dëgg ak sa vision te bëggoo gàcce man mun naa doon lu ma ne waaye bëgguma gàcce làmb te foo doo mu gis ma fa waaye bu ma amee combat da nga xam ne Jambar am na combat waaye yow am na combat te daan naa am na combat daan naa man laay wax de daan naa 3e combat bi waa galaaj yi njëkk yi dina am yu bees ak yi nga amoon 2e dina amaat yu bees ak yi nga amoon 3e yi amaat yu bees ak li nga amoon loolu daa xis sa ndigg yow ah yow yaa moom sa bopp mun nga balaa ci loolu neex waaye boo toogatee poids ba gannaaw poids bi nga boo yokkatee poids wu galaaj yow sa ndigg nooy defati da ngay am problème da ngay am problème ñeenti am ci doomu aadama ci mbir yoo xamante ne ak nu mu muti toll ci àdduna doole amu fa mooy ci baat noo nga ne baat amul doole loo nga ne fii amul doole fii am na doole fii amul doole ndigi amul doole kooku da amul def kele rek kele nga téye ma sama ndigi ma xool nii wala ma xool nii nga daw nii parce que su ma nee nii da ngay daw fee ni nga prise la loolu technique la waaye ndigi amul doole fii ci mbër amul doole fii ci mbër amul doole moo tax mbër sax du jël tànk fii mbër fii ngay jëlee tànk ndax day teelal la mu doole bi fa ne moitié la moitié bi moo ko moom ak ndigam mooy fii ak fii moitié bi yaa ko moom yow itee tànk bi fi nga koy téelee boo ko téelee teel a ñëw yaa xam nag looy def après boo ko munee waaw na géré carrière am rek ñu si bëri nee nañ moom dafa mel ni amul staff moom Ada Fass parce que bu fekkoon dafa am staff dëgg parce que ñu si bëri ñoo ngi koy xaar ci làmb pour mu dégg li nga xamante ne mooy daal yi. mun na wax lu ñëwagul la su ma gisoon sax du ma ko wax. mun naa la may benn affaire. ku mun nag man nu ma seetaan nag kii ni ñu koy wax de kii commentaire. déedéet te nit ma wax commentaire sax mun naa bu ma ko waxati. nañu bëgguñ ma Sénégal. ñi ma bëgg bëri nañ. waaye ñëpp mënuñ laa bëgg ci àdduna. waaye ak sëñ Modou Kara ma yaakaar ni may wax ak yow nii. Ada Fass de mën mu ko dara na te fu ma daree àdduna takk na ñaari jabar. ak sëñ Modou Kara nga dégg tasam. moom Ada. man maa la ko wax de bu ma gëm. Mara Niass nag doomu ndey maa ngi koy nuyu. xam naa. daanaa binal denc. ma ne naa bu ma gëm boo amee dégg ma gëm déedéet. waaye su ma la ko wax nii bu ma gëm léegi am ku tas si ñoom ñaar. ñaari jabar Ada Fass. yaa ngi Sénégal yàlla ñu yàlla may gudd fan ak wér. waxuma la ay at de at sax dafa bëri. ñu xool léegi moo am ku tas ak sëñ Modou Kara mooy yaakaar. moom Ada Fass nan la war a mën a defaat ba stable ba nekk si jàmm nekk si tranquillité ndax mën a am li nga xamante ne mooy jàmm mook ay supporters am wala mook ñi nga xamante ne ñooy ay dëkkandoom. mun naa wax benn mbaa nag ni ma comprendre waaye ku la jiitu foofu nag. mu la gën a wax ne côté bi ak côté gis nga Ada Fass. ak a bëggu làmb. ak a nekk xale la ci làmb. nu muy doxee nii ci làmb la ko war a doxee waaye du ci société bi déedéet. ba da ngay dof ci làmb boobu fa tollee ay waay saa buñ tolloon ci làmb. Ada Fass dafa teye bayre boo xam ne antelu ko parce que dafa bëggu làmb ba pare teel ci ba pare mënul gérer bayre am. Ada Fass bayre bu métti la def ci boppam anteletul bayre bi yàlla naa suul sama ak sa mbaay ma yaakaar te comme nit ñi comprendre luñ sax nit ñuy wax. dafa am bayre bu mu téye. boo jotee antelu ko du aajam heure bii Ada Fass bu mu def ñaata ko mala am bayre bu Ada Fass laal mooy lii léegi nag foog mu déggal ay coacham ay xaritam ñu teg ko ci yoon mbaa xam ne ku nekk sur le terrain ki nekk ci kaw moo lay gën a gis li xew sur le terrain ba faay boo def boo ñëw sa kër ga xool leen vidéo yi da lay naan yow li nga def lii du yoon te pourtant bu ñu nekkee ci kaw ñoo ngi koy gis waaye yow mi nekk sur le terrain mën na ko gis moo tax aadandoo dafa baax ci sport xarit bu dul sport que sax aadandoo dafa baax ci àdduna parce que di ngay sal di ngay waaw lu tax doomu aadama di dox di fakkasalu yow mi yëppoo gumba woo yaa ngi yow nii gis nga xeet yi jaaroo fi de gis nga fi ay paaka ak jam-jam jaaroo fa yaa ngi ci yoon bi jékki-jékki doo fa fakkastalu te yaa ngi gis lu la fakkastal danga lay laaj rek loolu njumte ci àdduna yow yaa ngi xool di dox ba fakkastalu
yaa ko tey teyoo ko di. lu ko def. waaw loolooy nag njuumte erreur. bu defee erreur. nag gars yi woo ko wax ak moom xale bu ndaw la demagul fenn ci làmb. Ada Fass normalement 35 ans. 30 ans ba 35 ans. ba 40 ans doole ci la gën a boor a bëri. ndax yaram gi neex na. nu nga ko gisee ni yaram man neex na. macha allah waaye nag gars yi waxtaan ak moom parce que tamit. dafa def kii nag dafa def ñaareel. ku ne di wax. waaye léegi wax jooju boo xoolee ay supporters yoo xam ne dañuy wax. xam ne dina amaat beneen problème. non foog ñu am ko woo ba pare soulager ko. li dul dara comme xas na bay jàll. leen ki sana la mun a wax mooy lan. entraînement yi. respect. combat bu am na yàlla may ndam boo daanee daanaat ñëpp fàtte lépp. ñu si bëri nee nañ Ada mënu gérer succès est-ce que dina mën a gérer kon ñaari soxna yi. waaw yow sëñ bi kay li ma wax ngay répondre nee naa la bayre bu mu yor. Ada Fass antalu ko. mooy succès bi ngay wax rek bu ko indi bayre gu métti. Ada Fass dafa am ku ko jox benn maara bu ko jox bayre gu métti. fekkewuma ko. sama yoon nekku ci waaye dama koo xam te dama koo gis. ci moom bayre bi nag antalu ko. Acham mooy ko loolu. ak sëñ Modou Kora Ada Fass amul bayre sama kanam. déedéet. Papis dama gis benn njege ñaale Ada Fass bu def benn sortie di wax bay jooy nee na Ada Fass li mu nekkee tayu ko ñaareel bi mu takk nee na femme bi da ko jekku mystiquement loolu moom moo tax Ada Fass takk ko parce que gis nañ ay dons yoo xam ne jot na ko jot sax lu jëm ci wàllu Jakarta joxu ko ay jege ñaalem da ko jox ñi nga xamante ni ñoo gën a jege ay soxnaam par rapport ak moom ñi ko jege dañ ko jekku ci wàllu gàllankoor muy ñëw et siñ mi xam nga ñun ay bàyyi naa làmb woowu moo bitim réew woo moo sama alalu yaay yi ndax bu doon alalu yaay kese duma dugg ci làmb ndax sa yaay boo amee yéen nii amul benn mbëru yaay àdduna fii Sénégal ko am yaay am loolu wala papam amul Sénégal du ma ci wax sax lu mu am ak lu mu amul waaye mën naa laa expliquer loolu man Mara jigéen ak góor a yem Sénégal ci sëriñ dañuy jàppale seen mbir muy bitim ak Sénégal Pape Général man maa ko wax góor yi ñuy jàpp jigéen ñi jigéen ñi dañuy jàpp góor yi bu ko jàppee am na ci droit ndax mbëggal ñàkk la xam moo tax ñuy bëgg ba pare ñàkk jàpp sa jëkkër wala jàpp sa jabar saytaane ak rambaaj ak doomi xaraam yi ak dulkat yi dañoo mën a tax seeyu jàmbur waaw séeréer nee na dëgg booy takk jabar bu ngeen takkee ba takk ba pare da ngay ñàkk sa jabar mooy lan defante loo xamante ne war nga def ko loo xamante ne kenn du mun ci yéen dara yi àdduna loolu mun naa ne jabar ji mun naa koo ñàkk a mun naa koo jàpp ndek mun naa koo ñàkk a jàpp mbaa xam nga ne wax ju ne jëf ju ne ak say feeling nag galaaj la ci jëkkër voilà togg lu neex di neexal sa jabar sa jëkkër ah di ko defal lu mu soxla yaay saytaane am loolu galaaj la de loo foog ana cigarette lu mu def cigarette daa mën a wax te boo ko xamee balaa koy bàyyi musiba am te moom mënul wax demul fenn waa léegi nag jigéen nag bi xamante ne day wax di def la ay waay Samba déggal lii ay ca am na solo mu ngi noonu